info. jërë ngeen jëf mbokk yi ñi ngi am mbégte kontaante saa su ne di ànd ak yéen ci suñu émission bu mag bi di fàqat di amee fan fii ci C-Media TV di am mardi bu jot à partir de 21h ñi ciy ànd ak tey suñu champion mag bi kan la muy Tony Junior di xale di ndaanaan bokk ci làmbu waaye bala ñoo sori tuuti rek ñu ànd ak suñu sponsor li de Seram Décor di yëngu ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu bâtiment ak carreau peinture ak sanitaire bala ñoo sori rek dañuy jaale suñu père Double Less di ko jaale mbokk axlu làmb yëpp di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana waaye duñ sori tuuti dañuy bàyyi tuuti suñu invité présenté wu ñu koy wax Tony Junior di ndaanaan di xale nekk ci làmb di def ay profam boobu ba léegi mais dañuy nuyu waale waa axlu làmb région de Thiès di nuyu amateurs yi di nuyu promoteurs yi ñu ciy jiital suñu père Sidi Diakhaté di nuyu père Pambay bu baax a baax di nuyu Mamadou Seck waa CNG yëpp ñu ngi leen di nuyu groupe yi nga xam ni dañuy yëngu yëpp ci wàllu làmb muy làmb diaspora gaydal dekki làmb di nuyu suñu doomu ndey El Maxtum di nuyu Teska Moustapha di nuyu El Matador ñoo ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal mais bala ñoo sori rek dañuy bàyyi suñu invité nuyoo muy Tony Junior ñu fekk ko fii ci dëkkam Tony ñoo ngi lay nuyu. waaw bismillah alhamdulilah ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant suñu ñaari waajur bu baax di sant waa Kër Mbir gi ñu yeewoo di nuyu waa Jandeer gi waa tund bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa C-Media tamit ñu ngi leen di ziare bu baax déplacé wu ba Thiès ñëw fii Kër Mbir pour émission ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ndokkeel tamit di nuyu Kara xama ak cameraman bi Mor ñu ngi koy ziare bu baax grand champion Elton suñu champion suñu lépp tamit mu ngi nii toog ñu ngi koy ziare bu baax di nuyu waa Kër Mbir yëpp bàyyi ñu kenn waa tund Jandeer bi rawatina waa war jaxal xam nga suñuy dëkk ba war jaxal di leen siyaare waat bu baax di siyaare waa Tula tamit ñoon Seydou ñoon Asana ñoon di siyaare mënuñu leen fàtte waa Notoogu Jama waa Jël ak waa Gajaga xam nga waa Kéeri waa Kër Laay waa Sëgal tamit mënuñu leen fàtte parce que suñuy fans ñu nga fa ku ci mel ni ñoon Guy gi xam nga ñoon Maodo ñu ngi siyaare ñëpp Mbaykan 2 code de grand champion tamit ñu ngi koy siyaare bu baax waa Daaru Alpha waa Morola bi yëpp ñu ngi leen di siyaare bàyyiwuñu kenn rawatina waa Kimaañ xam nga waa Tal bi weex waa Ngiij waa Kër La Diop di ziare monde entier bi yëpp ba bërëb ñu ngi ziare ñëpp daal bàyyiwuñu kenn waa Kër Malal tamit ñu ngi di ziare fépp foo xam te ni supporter Tony ñoo nga fa rek Tony mu ngi leen di nuyu waa diaspora bi ànd dooleel Tony Junior international ñu ngi ziare ñëpp fan sa club Tony war jaxal 100% Tony Jandeer tamit ñu ngi leen di ziare bu baax di nuyu mbër yi nga xam ne ñu ngi ci tund bi yëpp champion yi fi nekk xam nga ñu ngi nuyu ñëpp rawatina 100% Jandeer bi bàyyiwuñu kenn di ziare waat bu baax a baax Kara di la nuyu bu baax baax. waaw gis nga noonu la ko defee muy Tony Junior nuyoo na ñuy nuyu champion bi toog di Elton bu Kër Mbir di ndaanaan di champion bokk ci làmbu gars yi nañ ko gestu moom tam mi ngi ci làmbu xam naa du ñàkk bis dana ñëw fi dalal ko wax ci ay kombaam parce que ci làmb la bokk mais Tony bala ñoo sor rek dañuy dugg kan mooy Tony fan la juddoo kañ la Tony dugg ci làmb. waaw Tony moom Kër Mbir la juddoo muy. fii la cosaanoo fii la defee léppam yàlla def na ko musuma génn comme di nekk fenn wala yaroo fii laa yaroo sama kanamu waajur di leen nuyu bu baax di ñaan yàlla guddal seen fan bu baax. waaw nekk fi ak suñuy champion tax ñu bëgg a làmb ku si mel ni suñu grand Tony ñu ngi nuyu bu baax à part ça parce que bu ñu ñemee moom moo tax champion yi nga xam ne ñu ngi fi woon ñoom ñëpp tamit ñu ngi di siyaare ku si mel ni ñoon Baye Dia xam nga ñoon Pagala ay ñooñu mais ñooñu ñëpp dañoo daw léegi ay Balla Gaye Junior ñoom ñëpp dem nañ kaaw ay ragal lañ quoi. man ak champion bi ñoo fi ne Elton grand champion moom moo ñu dooleel xam nga wañu yoon bi xam nga di nuyu champion yi si ginnaawam bi yëpp tamit ku si mel ni ñoon Sathiès xam nga ñoon Joola xam nga ñoon Rëg-Rëg ñoon Zarko ñoon Lac de Guiers Samba Wade gars yëpp ñu ngi leen di ziare képp koo xam te ni mbër nga si tund bi ñu ngi lay ziare rawatina waa Iguru Jandeer bi ñu ngi leen di ziare baax Jëm Téeri 2 tamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax Jëm Téeri bu Kayar ak Libidor suñu champion yooyu ñu ngi ziare le 10 mars 97 laa juddu mais 2017 laa jëkk bëre. ban tournoi nga jëkk a takke làmb bu bëre. waaw nootoo la woon tournoi bi ma jëkkee takk làmb bi rek nootoo la woon boobu làmb bi saaku ceeb yi xam nga mooy loolu si laa jëkk jël parce que avant ma gars yi xam dama roñe ay drapeau
Tony bi muy génn dëgg bi Tony di jóg dëgg-dëgg boobu Tony demagul arène fii koñ bi luñ fi teg xam nga grand Elton bi gars yi dañ naa dem a jëli te ñëw xam nga. mais tournoi boobu nga njëkk a bind da nga koo jël wala. waaw man li ma perte si tournoi bariwul bi ma commencé depuis ba avant ma am licence musuma perte tournoi budul asafula benn yoon laa ko perte ca dem budul boobu musuma perte tournoi mais dem na ba benn année boo xam presque 2 ans yoo xam te ne luñ fi teg fii Tony moo koy jël quoi. avant may dem dugg si licence bi après si laa ut licence war gëm ni la ma war a nekk mbër si laay commencé di duggaat si àll bi tamit mais làmb yi ma jëkk a bëre dama ko gañal. Tony est-ce que bëri na ay combat nommé. waaw am na ay combat nommé bëri naa 7 combat nommé 7. foo ko bëre. bëri naa Thiès bëri naa Dakar bëri naa benn pot. bëri nga Thiès combat nommé. bëri naa Thiès sama premier combat maa ngi koy bëre ak Boy Ndoye. non waxuma combat arène ay combat nommé yoo xam ne comme ci dëkk bii la. waaw bëri combat simple quoi bokkul ak loolu. combat yi métti bëri naa ko fi bëri naa ko nootoo fi nootoo bëri naa ko fi combat yi nommé parce que boobu fii nootoo combat yi nommé rek la ñuy daa tëggal xam nga après buñ tëggee combat yi nommé buñ demee ba xam ni champion yi daje naa fekk champion bu ne. mais combat nommé yooyu nga doon bëri am na champion yooyu ci doon dajeel est-ce que ñu ngi bëri arène ba léegi. waaw am na ñuy bëri arène. ñan ci bëri arène parce que boobu xam nga rek ñun moom bu ñuy débuté dañ doon débuté parce que boo xoolee ku si mel ni ay démi si bu dàgg bëri na. démi si bëri nañ ku si mel ni Sa Thiès bu Kër Malal bëri nañ xam nga bëri naa fi ay combat yu yu bëree bëri mais nag gis nga dañoo dem ba ñun ndaw ñooñu ñoo xeex loolu ni tund bi ñun ñëpp benn lan dañuy ànd booloo nekk benn xàccandoo dóorandoo ba booloo oo demi si wala Tony wala Sa Thiès ñoom ñëpp benn lan instant bii làmb booleetu leen xëy na nag mbër mu ndaw moom booy commencé débuter moom noonu la mën a demee quoi parce que ku si ne faaw nga xam kan mooy sa morom. ñëpp say adversaire la ñuy doon. waaw ñëpp say adversaire la ñuy doon mais boo demee ba xam ni làmb du yéen ñii yéen mënoon leen mayante xaalis après ñun ñëpp dañuy booloo nekk benn xam nga jàppalante xam nga ñu jéem a dem si kaw Dakar ak Thiès gi xam nga pour ñun ñëpp ku si ne mën a réussir si li nga nekk quoi. nga jóge ci dugg arène ñu defar la licence d'or sa premier combat nga bëre ko Thiès bëre ko Boy Ndoye. waaw bi ma ñëwee foofu après si leen am licence di nuyu suñu ménagère bi Modou Mbeng moom it kenn demul mu des jàmbaar la parce que jàppale nañu ñun ñëpp mën naa ni fii ku fi génn mbër yi moo la utal licence xam nga utal la combat xam nga dem bëre sama premier combat moom ak utal ma dem moo ne demal Saalu Sidi après mooy loolu boole naa la Sidi ma àgg Sidi jox ma Boy Ndoye après si la bëree Boy Ndoye premier combat ma daan fekk maa ngi ko préparé woon si jëm teeri 2017 la. fa laa doon préparé jëm déedéet si laa ci génne dem préparé làmb quoi. mais est-ce que bi ngay jël Boy Ndoye xam nga ko parce que Boy Ndoye booba ndaanaan la tegale ay victoire sa premier combat arène ñu jox la ko amagul woon défaite. waaw booba miinu ma ko nag man moom yàlla nattoo ma comme di ràññee ay mbër wala tamit di xool qualité mbër yooyu. yow daal na am licence. waaw na am licence nekk mbër comme ñun man te mu nekk champion man bu ma sañoon ku may bëral champion lay doon. bëgguma di daan koo xam ne dan naa xamoon naa ka wala yooyu noonu non non parce que dama bëgg a nekk champion moo tax faa mooy daan champion yaa xam ma war a ne si kaw parce que il est temps ñu dem parce que ñun fi ñu nekk nii ay champion bu ne jóge na fi pël la mais gis nga xam nga dañoo manqué moyen di jàppale xam nga parce que tamit boo xoolee ku si mel ni Elton champion la Elton mii gis nga booy ngay daan fii su ñëwoon fii contact kuy for amul barke Alxuraan dama may jaaxal béréem laa gën a billaahi wallaahi wa taalaay dafa jafe moom Elton xam nga mais nag di woo gars yi ñu jàpp si bu baax a baax parce que mbër moom mënalul boppam xam nga ñu jàpp si côté yëpp bala nga xam ne mbër mënalul boppam moo am combat arène da ngay dem ba jour bi nga war a demee stade plastique yoo sol doo ko am dem stade li nga amoon yëpp da nga koy def si combat bi mais ñi nga xam ne say mbokkalan wala tamit ñi nga xam dañ la jige ñoom yor nañ lu dul jeex mais ñoom li ñuy wax ni mbër mi mu ngi fayee ko am na xaalis loolu la ñuy xool te fekk mbër mi lépp lu mu denc da koy génne ngir combat dañoo umpalee combat quoi kon tamit faaw ñu xam ni làmb dafa métti tey mën nga yor ay millions yàlla seere na ni ñu fay la 1 million nga def si 2 millions loolu lépp làmb moo ko laaj parce que da nga am loo bëgg soxla goo xaalis ñun nañu ñu xam nga ñu toj supporters yi mën a génn pour ñu dem stade daan loolu moo ñu yitteel mais pas xaalis ak yooyu noonu. nga jógee foofu di gis sa combat dina ñëw foofu dinañ ci gën a yaatal. sa combat nga jóge ci jëlaat beneen combat boo xam ne moo ëppaat risque muy Farouz bu 50 di njool di ndaanaan mën a bëre lool nga jëlaat ko. waaw Farouz boo gisee mu jël ko jour bi may bëre ak jël de kii Boy Ndoye jour boobu la bëre ak sama benn champion Libidor bu caay. après Libidor bu caay xam nga sama doomu nday la sama mbokk la sama lépp la après mu daan ko léegi biñ demee ba noonu si laa toogaat ma dégg ñu ni Farouz nee na moom man fii xam nga Farouz nee na xam nga moo man Tony daal
après wax ji dem ma ni non comme que ñoo bokk tund bëgguma di bëreeg ñoom yooyu noonu xam nga man bu ma soyoon nan may jox yeneen bëri mais bi ma demee ba dégg ay Tony dafa ragal ak yooyu noonu ma gis booy bi dëggal boppam ni daf bëgg a bëreeg ma si laa leen nañ jël avance bi. nga jël ko daan. bi après si laa jël daal di tuuse nga xeex ak moom gauche droite jàpp ko daan ko. nga jóge ca bëreeg Boy Serif Lo moom itam di ndaanaan. waaw Boy Serif Lo tamit di ko nuyu champion la boo gisee jour boobu maa ngi koy jëlee Saalu Sidi Jaxate parce que man dama bëgg mbër bu may ménager dama lay noq dama lay duma dama lay dóor nga daanu boobu bëgguma woon jël parce que tamit boobu am na ñu ko gënoon nekk champion mais dama sonal dama lay dóor nga daanu jël ma dama lay dóor nga daanu léegi après si laa xonet si laa signé combat bi. mais man seen combat dama ciy ñëwaat combat bi dafa yéeme ba nga xam ni at bi dañu pire rek nga daw paquet ko ci bu ñaari tànk yi. waaw boo gisee combat bi parce que boo seetaanee combat bi dama jëloon di soo xeex ak moom parce que loolu lañ ma conseillé pour ma xeex ak moom tuuse ka doog ka daan mais dama ko dóor gauche droite après ma gis moom mattu quoi bi ma gisee moom mattu rek daw ñëw si laa xam ni kii comolo mooy loolu ñëwagul quoi léegi si laa wàccee jël ko ndànk daan ko ndànk. nga xam ni kii ñoragul ci làmb. ñoragul parce que bu ñu. kon loolu am na ci làmb nga adversaire bi ni muy ñëwee. waaw adversaire ni muy ñëwee day bokk si mbër parfois di nga ñëw wala nga am noo taxawee rek dinañ xam kii. lii la jël décision bii la jël ak décision bëgg na xeex wala mën na bëre mais mbër dëgg boo ko dóoree bu gisul bunta warul fayu xam nga bu amul lu ko leer warul fayu parce que am ñoo xam ne da lay cookaas pour nga xonet pour nga mer mais nag yooyu yëpp boo si bàyyiwul xel bi ma ko dóoree mu mattu daw di ñëw rek laa xam ni kii ngaaka la boo xoolee combat bi 15 secondes la diire yaakaar naa. kon dafa mel ni làmb lépp ay calcul la. làmb faaw nga yeewu pour mën koo def. moo si ëpp nag calcul moo si ëpp doole am na si sañ-sañ am na si fit am na si mais. calcul moo si ëpp parfois di nga dem toll foo xamante ne calcul rek moo la si mën a génne parce que boo xoolee suñ combat bi mujj bi sax loolu dañ see laal parce que lamb calcul la quoi da ngay préparer lii. dana ñëw sa combat bu mujj ñu jóge ci nga jël daj dëpp gi jël dem musul daanu Cees daan ay ndaanaan di mbër moo xam ni bu taxawee rek doo laajte kii ana mbër mi bu ñëwee Saalu Sidi Jaxate gars yi dañ koy wóoy. nga jël ko xam naa bi nga ñibbisi moom say mbokk moom dañ nee nañ la delloon avance bi. effectivement waaw loolu am na si parce que jël dem ñëw naa Saalu Sidi Jaxate après ma gis mu jóg kenn ñi mu jóg kenn te man samay rab loolu lay bañ ay diw moo fi man wala diw mooy champion fii loolu moom bay bu ma fay benn dërëm mais naa ko jël ba pare quoi bi ma ñëwee après si laa jël dem gars yi di reetaan saal bi Tony xanaa da ngay xaru Tony da ngay xaru kii du bul jël dem parce que boobu dama ne si yoon xam nga nekk géant xam nga léegi après si laa man gëwuma loolu quoi xam nga liggéey la parce que ñun boo xoolee si la ñu màggee parce que tamit ku màggee si loxoy Tony loxoy Elton xam nga loxoy Sathiès xam nga kon tamit kooku keneen du la jaaxal comprendre tey jii damay taxaw bi may gën a nekk xale la mooy boobu bériguma arène boobu sama grand Tony mu ngi ci état wam barke alxuraan damay taxaw ñu taxaw ma nga ne teg naa xaalis nañ tegante xaalis ku daan jël te boobu moom moo ëpp lépp moom ëpp lépp mais nag teewul yooyu yëpp ñun daa dem ci suñ carrière quoi parce que bëgg nañ di bëre ak poids lourd moo tax kere bi may jëlee kii ma ni jël dem nii pour ma daan ka pour ma nekk ci làmb waaw ma jël dellu parce que tamit booba xool naa Thiès bëre naa fa di combat mais taxul ñu bàyyi ma xel parce que tamit ma gis ni jël dem waa Thiès ñu bari ñu ngi koy daw bëgguñu ko jël après si laa ko jël même moom mu ngi reetaan sax yaakaar ni damay delloo avance bi yoon. yaakaar ni dal na ci lu nooy. yaakaar ni dal na ci lu nooy quoi parce que boo xoolee même bi ñuy dugg si làmb ji ak signature bi yëpp. naw la wala. mbër na nga taxaw dëggal sa bopp rek billaay dinaa la dóor ma nga yaa ngi nax sa bopp rek billaay yaa ngi nax sa bopp ak say mbokk. arbitre bi suuf la ngeen daw jàppante. ndenge ñente. bi arbitre bi suuf boo gisee combat bi métti woon mooy dama si doon entraîner loo xamante ni musuma ko entraîner si combat. parce que booba ñun amuñu benn moyen bi amuñu ku ñuy diriger si entraînement mais booba suñ mën-mënu bopp la ñuy def parce que jël dem bi mu ko jëlee ba may ànd ak Zarko chaque ngoon dañuy dem géej ekkiti din xam nga di entraîner lu métti foofu noonu fajar gi 4 heures de matin lay jóg barki alxuraanu karim 4 heures de matin lay jóg dem entraînement parfois damay yeewu ni bëreet uti entraînement du ma xam bonne heure moo jot ma xool muy ay 3 heures wala ay 2 heures man xamoon naa ne coono bi may daj ci entraînement bi du ma ko daj ci jël dem moo tax combat bi boo xoolee doole ji ma si indi jël dem moo ëpp volume mais maa ko ëpp doole jour boobu noonu boo xoolee doole ji ma si indi jël dem indiwu ko. kon doole ak volume bokkul. bokkuñu doole ak volume bokkuñu soree nañ sax dañoo sore léegi après si lañ ñëw xeex si la xam naa ne ki ko koosee rek ne xeex ka doog kaa daan parce que comme que nee nañ booy bi dafa mën a bëre yooyu noonu tuuse ko si xeex bi quoi après mu ñëw si laa samp xeex ak moom si la dóor gauche droite si laa ko dóor gauche droite mu dawaat dóor si laa daw après bi loo xam jógee si laa daw song ko bi ma ko songee si laa ko bëtt ko am après moom bi ma ko bëttee mat mel ne lu ko takk si laa ko laase mboot moom moo ma laase mboot bi ma laase mboot si laa ko jéggi bi ma ko jéggee si laa ko joxaat benn gauche droite benn laaw droite
après si la ko dal si la mel ne lu kaawoo daw ñëwaat. ma fa bi mu dawee ñëwaat bëggatu si xeex bi dara ma xam ni kii bëggatu si xeex bi ñu demee ba bëre ma xam ni kii jëlul disoo jeexal combat bi parce que may naa ko lu ne dem naa def naa lu ne xam nga pour combat bi jeex mais poids lourd bu tëyee lànk ni du bëre dafa naqaree defaral bagage ko léegi si laa toog ma xam ni génn jomi Abdourahmane Diafaran gi si laa ko dóor ay pirkit mu daw génn si laa ko faxat wóor ko ndomb daan ko jële bu rëy. nga jóge ci Tony war a duggaat Ndakaaru sa premier combat ak doomu Jalaaw nga jël adversaire boo xam ne xamoo ko musoo ko gis jour lamb ja nga ko gisee Tony loolu wóor na. waaw loolu lépp dañuy sant yàlla rek mooy li ma la war rek ñun bu ñuy def dañuy def li nga xam ne mooy li war ñun entraînement dañ ciy dëkk si lañ nekk amuñu vacances amuñ dara bu ñu neexoon ñu toll ni gars yi di toll parce que gis nañ leen fi xam nañ yoon bi comme neex nga toll ni gars yi di toll benn 1 an nga toll nu la neex mais ñun bëgguñu loolu liggéeyuñu loolu parce que suñ dañu bëgg si suñ sant dara suñ yaram bëgg nañ si lu baax a baax te gëm nañ ñi tax ñu yokki poids ëpp ñu benn doole ba tax ñuy wuti masse wala leneen ak leneen boo gisee doomu Jalaaw ñu jël ko booba xaw ma ko sax sëñ Mourou Niang xam nga sëñ Mourou Niang moom da nga ñëw ba stade bi ñuy joxoñ la mbër bi quoi bi ma ñëwee ba stade bi si laa taxaw léegi bi ma taxawee après si laa gis grand bi après si lañ ñu xool gisuñ ki ñu war a biram léegi ñu laajte ñu ni kee mooy jël dem kii doomu Jalaaw après si lañ ñu présenté doomu Jalaaw ñu gis ka si lañ xam si lañuy doog a xam ni kii la ñuy bëreel quoi mais si biir làmb ja la ñuy doog a xam ni doomu Jalaaw la ñuy bëreel. nga bëreeg moom daan ko muy sa 5e combat 5 victoire xam nga lu ma jaaxal sa carrière dafa bari ay ndaanaan yoo bëreel yoo xam ne mun naan la bari nañ ñoo xam ne yëpp yaa leen njëkk a jox seen première défaite Boy Ndoye yaa ko njëkk a jox défaite jël dem yaa ko njëkk a jox defet Fils de Sadio yaa ko njëkk a jox defet ba ci sa combat mu mujj waaw. waaw loolu lépp ay sant yàlla la te yàlla moo ko dogal ñun mënuñu dara ay jaam lañu xeebadu jaam yi doy di lan dañoo bëgg sport bi rek mais yàlla rek mooy maye quoi bu yàlla dogalul woon ni Tony da leen daan du ma leen daan mais nag yàlla mooy maye du suñ man du lu ñuy tiitaroo du dara. yàlla mooy dogal ni dama leen war a daan rek. Tony am 7 combats 7 victoire ci arène bi mais xam naa deuxième partie moom fi gars yi gën a xamee Tony fa la ñuy ñëw muy lutte simple bi. est-ce que duñ dem seetaan sa combat ak Boka ñëwaat nañ dem seetaani ko. door nañ ko de Tony door nañ la de Boka da koo bëgg a waaxu de Tony mbotti nañ la de Tony sal na ko Tony daan na ko ay Tony waay. ay Tony waay Tony xool mbooloom Tony xoolal waa kër mbir ndaw Tony ni daan na Boka ay Tony xoolal waa kër mbir ndaw lébu yi. waaw yéen a ko gisandoo seetaan nañ émission combat ak Boka ba ñëw Tony Junior yaa ñu commentéral combat bi de sa diggante ak Boka. waaw Boka boo gisee combat bi métti woon lool mooy dafa bëri woon ay wax tuuti si biir. waxi comme si kaw xam Boka parce que ñu bëri nee nañ Morola la cosaanoo xam nga te dama bokk si 100% Morola yi léegi nag ay wax commencé di am. waaw déggoon naa amoon naa ay coow de parce que dégg naa yéen ñaar ñëpp da ngeen a mujjoon sax quitté ji 100% Morola pour mën a bëre. waaw booba maanaam. métti woon na si ñun ñaar ñëpp parce que booba ku si ne jël nga avance te toj nga sa xaalis te dem na ba te damay woo 100% bu dee bëgguñu ñoom nañ remboursé Boka remboursé Tony man xaw ma Boka keroog sama jour combat laa koy mos a gis promoteur bi woon na ma ni ma am adversaire bu fi ne kan la Boka la ki nga ko joxoon dafa daw ma jël combat bi dem ba combat bi def 2 semaines après ma commencé si dégg ay détails Boka Morola la cosaanoo mooy ni man Boka Parcelles laa ko xamee ñu ne non Morola la cosaanoo yooyu noonu combat bi demoon ba metti si suñu biir ñu ñaan ñëpp léegi ñu dem ba ay wax noor si am si lañ sëgg ñu ñaan ñëpp après ma xam ni Boka mu ngi préparé kon tamit bu ma toogee bis bu ne ñuy wax ak Tony Junior bu boobaa Tony Junior day mujj perte quoi léegi moo tax yi ñu si def yëpp ñu def ko si parce que journée bi moo ñu gënaloon loolu parce que suñu liggéey mooy làmb te yaakaar naa làmb moo ma boole 100% Morola. te yéen ñaar ñëpp yéen kenn ku ne yaay ma sa morom xaalis. waa gis nga mais nag boo xoolee ba nii dañuy déggante téléphone di ko ñaanal yàlla bu amaatee combat yàlla ko yàlla may ndam parce que làmb moom warul xaajale dafa war di boole ñun ñëpp ñu nekk benn mais li problème bi mbër yi amuñ problème bi mais ñi si ginnaaw mbër yi ñoo am problème
ñi nga xam ni ñoo ne si ginnaaw mbër yi ñoo am problème dañuy am ñuy ñëw si Tony di ko wax loo xamante ni gisuñu Boka waaw am ñu dem si Boka di ko wax loo xamante ni gisuñu Tony xam nga kon tamit dèjà ñi ne si ginnaaw ñooy yàq quoi boo gisee combat bi métti woon lool après ñu ñëw ñun jëloon nañ disoo combat bi lu ne parce que combat bi dafa am lu mu def si suñ carrière Tony dëgg la am na lu mu fi def tey mu ñëwaat amaat combat Boka éliminé ko loolu du lu ñuy nangu quoi comprendre moo tax bu ñu doon dee keroog dañuy indaale ndam parce que liggéey nañ lu may ndam te xam na ni incha allah guddi dañuy indi ndam loolu. daa mel ni Tony combat par combat lay bëre parce que combat day mel ni combat bu mu jógee rek da koy fàtte. barki yaaru xuraan laa la wax man du ma sax di ne di bàyyi xel ñi ma bëree rek ñi ma dul bëreel bari na si Mbappé fii ay champion yoo xam te ni daan naa leen fii te kenn yëgul kenn gisul mais ñun amuñu appétit di tiitaroo daan naa mbër amuñu boobu jikkoo pourquoi ñun mbër mën nañoo daan di ko tiitaroo mais ñun amuñu loolu parce que ñun dama gëm ni lépp luñ perte tey suba dañ koy dabuwaat lépp luñ ñàkk tey suba dañ koy dabuwaat keroog bi ma booy bawal di génn Mbour keroog maa bëre ba demi final booy bawal génn ma bi ma xëyee dama dem Dakar. dina ñëw foofu Tony mbapat mi lañ koy tëjee. xam nga mais Tony dafa mel ni làmb Thiès fi mu toll da koo wan ginnaaw parce que gis nañ koo gis mu wàcc si Thiès bëri fa. waaw Thiès nag du dara dañu fa amul combat rek moo tax am na promoteur bu ñu doon woo di ñu wax combat Thiès mujj ñu d'accord boobu jël nañ Boka ba pare sax mais mujj ñu d'accord moo tax mooy loolu mais nag Tony pare na pour bëre fépp parce que làmb la te làmb. grand combat la woon wala. waaw grand combat la mu doon. mais Thiès instant bi ñenn doon ñëw fay say adversaire. waaw Thiès xam nga man bëgguma di dëkk mbër damay gëm ni làmb ku ma boole rek ñu bëre parce que man bi may bëreeg jël dem moo ma rawoon fop bi may bëreeg yeneen bëri tamit ñoo ma rawoon fop mais dañ ma may loxo ñu ñëw parce que booba jël dem mu ngi 9 combat xaw ma nekk sama 4e combat bu ko neexoon du bëre ak man comprendre ba si Dakar gi boo xoolee tey boo laaj mbër ñu ni damaa préparé wala am na fu ma dugal wala yooyu noonu moo tax bëgguñu di siise benn mbër mais képp ku ñu làmb boole ñu amateur yi bëgg ko man damay bëre man mbëru amateur laa man na amateur yi bëgg ni Tony ak diw rek man pare na. Dakar moom maa fa doon dégg sa ay combat déggoon naa ay sa combat ay Koña 2 ñenn ñi dox ay sa combat ak Liss Ndiago. waaw boo gisee loolu lépp ay combat la mais man lu amateur yi bëgg rek Tony bëggal Tony taxawul pour laaj kenn parce que boo xoolee Koña 2 mos nañ fee dalante après wax ji commencé am te Koña 2 damaa raw gu may topp si ginnaawam di ko laaj Koña 2 ni may daanu leen journée yi may amu leen mobiliser ni may mobiliser Koña rek a man ni may duyee stade Koña defu ko comprendre mooy gis muy wax ak moom bàyyi ji li xam ma ngal mais làmb du wax da ngay jëf man xaw ma loolu almaktum damaa ngi ziare bu baax chaque jour si loolu laa koy ma nga ni am ñoo xam ne jëruñoo tontu wala di wax waan ku si ñemee rek na jël avancé Tony mais Koña 2 mu ngi nii daan Boka moom kii daan ko Ronaldinho boo neexoon tey waxuma sax waxi Koña 2 Ada Fass Tapha Mbeur laa samp dënd ku daan bëgg naa. Ada Fass Tapha Mbeur. parce que il est temps ñu dem ci kanam parce que ñun mbër yi ëpp ñu mbooloo ëpp ñu sañ-sañ ëpp ñu fit pourquoi pas mënuñoo bëre ak ñooñu Ada Fass ay Tapha Mbeur ñooñu luñ ñu ëppale lan moo tax ñun mënuñoo mën a bëre ak ñooñu. mais sa combat ak Ronaldinho. waaw bu ma ci promoteur doxee rek après lu mu laaj rek ñu jox ko ñun moom mais Ada Fass Tapha Mbeur daal moo ma gën a yitteel. promoteur yi moom nee nañ ñu ngi lay dox si. mais adversaire yi ngay laaj ñoo nanguwut a bëre ak yow. waaw mais nag man nag c'est normal man il est temps man waruma fi toog di bëre ko chaque jour ñu ne ku tee ñu jox Tony ba kañ nan ma jox samay morom ñu bëre. man loolu laa xam làmb moom mbër moom buy mobiliser dafa war di bëre comprendre parce que ñun jooyu ñu dara amul benn promoteur bu mos a tëggal ñu delloo la ay ticket wala leneen loolu yàlla nattoo ñu kon ñun lan mooy suñu problème ñu ngi bëre di daan di andi ay ticket. waaw pourquoi làmb nag mbër boo bëggee nekk champion da ngay daan champion man nañ gën a xool ku ni moom champion la dafa tee wala mbër yi dañ koy daw ñu jox ma ko man ragaluma loolu. c'est sama liggéey la. barke alxuraan avance bu ma leen ñaaw bu ma gisoon suba ma jël billaahi wallaahi wa taala xam nga la moo tax sama liggéey la. pourquoi man maa opté làmb ñëpp def yeneen métier ku si ne mënoon ngaa dem si mais soudeur ba mu ngi si liggéeyam maçon ba mu ngi si liggéeyam saa bu xëyee liggéeyam day ñaan yàlla nu mu avancé chantier yi di gën a dox. waaw mais man ne si làmb te ni damaa bëgg tardé wala damay am yoon bu may ragal avance bu ma li ñaaw bu ma gisoon suba tey si laay reere barke alxuraanu kariim. yaa wax loolu. billaay wallaay kon moo lay xamal ni ñun bàyyiwuñu benn mbër kuñ làmb booleel ñu bëri ay xale lan te dañ see toll quoi toll si nag def ko moom ayul boo ko weesoo rek jeex bu ci kanam tuuti dootuñ ko man ay yeneen ñu gën a xarañ Tony ñoo fi nekkat kon dañ see toll nañu jàppale booy yi ñu bëre loolu dong la. gis nga Tony loolu la wax ñuy nuyuwaat El Maktoum bu baax a baax di ko jaajëfal kooku amateur làmb la boo xam ne làmb lay dund 100% muy El Maktoum mais dañuy jógee foofu rek dugg fi waral coow li mun nañ ni Tony fi ko amateur yi gën a xamee muy simple bi bari na ñoo xam ne ci lañ ko gën a xamee Tony ak simple. waaw Tony ak simple liggéey rek
parce que tamit ñun toog nañ combat arène buñ bëree duñ bërewaat benn combat ngay am ci année bi nga ni mbër nga doo dem fenn ñun moom mënuñu loolu am na mbër yu ko man nag mais ñun mënuñu loolu parce que làmb mooy suñu liggéey tey nga toog dem fee jël benn 800 000 wala nga jël bu doon bapet man dama naa lekkuma xaalisu làmb bu doon bapet sama diggante yàlla ma ne lekkuma xaalis. Tony ren ñaata tournoi la jël. ren jël naa 3. 3 tournois. waaw ren moom 3 tournois laa jot a jël perte naa fi benn demi-finale ak benn quart de finale. ak benn quart de finale. mais nag loolu la làmb moom moom loolu moo ànd parce que tamit boo xoolee bi làmb yi tëj boobu Tony mu ngi ci à forme moom quoi boobu lu ñu fi teg Tony day jël. teere gaal gi nga jël ñaari yoon. teere gaal gi dama ko tegale sax ñaari yoon laa tegale jël ko. jël mbuur benn. xam nga loolu lépp tamit ak sant yàlla bu baax a baax parce que mooy loolu. mais Tony des fois Tony mi ngi ci lese bi mais yenn saa yi Tony mu dugg ci luur bi sonal gars yi trop di bëreeg ponkal yi bala ñoo sori rek dañuy demaat ci drapeau chef de l'État ñu gis Tony ñëw drapeau chef de l'État yëngal làmb ja bëre fa mais ma gis sa diggante koo xam ne daal dafa mel yéen ñaar daa am fu ngeen musoon a jaar wala dara muy ordinateur yaa war da ngeen a mus a bëri. non Ordi day champion am li ma wax rek Tony day bëgg di bëreeg champion te Ordi champion la xam nga Ordi mooy tegale génn guddi mu jël fi 3 làmb wala 4 champion rek moo ko man bari na ñuy ne Sénégal fii mënuñu loolu moo tax ku mel ni Ordi bis boo ko daanee Sénégal dañ lay gën a xam. dégg naa mos ngeen a laale benn yoon mu daan la. waaw daje nañ kumbal mu daan ma benn yoon te kumbal li ma fa yóbbuwoon boobu Fata Ndaw ak ñoon Mbay Dramé di leen nuyu bu baax a baax booba maa ngi jëmoon Sàngin fekk ñu ngi doon préparé suñu combat ak Fils de Sadio bi ñu demee ba foofu noonu ñu fa doon seeti suñu benn pap ñu ñëw ñu kumbal am na mbapet bi ne kumbal am na mbapet si laa àbb seer foofu noonu yóbbu ma sama saak yóbbu ma sama dara barki alxuraanu karim sama trahil bàmmeel dikk rek bindu. ñëw rek gars yi àbb seer foofu ma bindu ma daje béré ba demi-finale day ak Toubacouta fekk booba Touba moom war a fay ñu dem ba demi-finale bi léegi ñu dem ba war a daje ak Touba heure bi ñëw wan ma licence si Touba Sarr ma xool ko ñu war a daje léegi sa waay commencé repousser ak gars yi nga xam ne ñoom la àndaloon matul 10 minutes taxaw naa si 10 minutes yoo xam ne dama war a bëre gisuma Touba ñëwul si biir géew bi ma jékki-jékki fut sensé nañ carte gi jox ma ordinateur jox Touba keneen xaw ma nag làmb nu muy doxee teewul ñun duñ yàq làmb parce que dëgg la xam na ni moom mu war a fay mais comme que gars yi changé nañ ko si biir ñun tamit ñun ni dañuy bér. ngeen bëree dajeeg Ordi. wallaahi la si mbarki alxuraanu karim keroog laay mus a yëg lu ma keroog laay yëg lu ma yëgul lu ma musul yëg si làmb keroog. muy lan. keroog jour boobu noonu daj naa loo xamante ni mburu daju ko si taal. combat ba metti woon wala ci côté mystique. côté mystique côté yëpp parce que combat bi ak Ordi sama biir bi mu ngi taw di taw dafa ma déranger boo xoolee Ordi tëf dañoo daw si la ma dóor naax laase ma mboot si la ma laase xalab quoi si laa ko laase mboot ñu dem suuf mu surxal ma wër ma ndomb buddi ba ñëpp naa Tony dee na mu bàcc suuf ma tourné si kawam wër ko ndomb léegi stade bi riir si la jige saako yi génn saako yi arbitre bi ñëw siblaat mais booba sama biir bi mu ma sonal. mais kon simple bi dañuy jekkoonte ci musique. bi ñu peree après si la ma takk lonk ma si laa daanu barki alxuraanu karim ak yàlla bu ma jariñu si làmb sama ngemb buntu douze ba laa ko tekkee kero ak yàlla bu ma jariñu si làmb yàlla bu ma daanati mbër sama ngemb kero buntu douze ba laa ko tekkee. ngeen jógee ci loolu daje drapeau chef de l'État nga waroon a bëre ak suma juumul Abou Assef. waaw bi ñu ñëwee ñu xëccoo 3e place ak Fatick Samba laa di nuyu bu baax moom it gis nga affaire yi laal ko lool aada booy bawal gis nga Bélésir bi mu si jógee tamit di nuyu équipe bu Dakar bi yëpp ñoom it mu ñëwuñu dañoo war a xëccoo Fatick 3e place ñu dóor ñu 2-0 maanaam man des léegi kon Tony mooy seen capitaine parce que mooy 86 kilo bi man ak Bas bu Mbour ak 66 kilo bi ba leen ni booyee na ngeen dem dañuy gañ a làmb yéen assuré leen seen bopp rek parce que 3 mooy gañ man wóor na man boo leen assuré seen bopp ma gañ a làmb assuré leen seen bopp booy ne dañuy assuré mais làmb kenn xamul après ñu ñëw ñoom ñaar ñëpp ñu xëy daanu ma war a daje ak Abdou Asses muy dem bay ñëw ñoon Ordi di ko buux. dafa blessé woo. ñii dafa blessé xam nga gars yi di ko buux léegi nag buux gi nga koy buux pour moo ñëw war a bëre ak man mu naqari ma lool
léegi si laa gis ordi war a bëre ak aada ñëw léegi loolu moo mën na xarit ma daw ñi ko ordi nañ bëre. nga ne ko nañ ko tirage. nga ne nañ ko tirage ñun ñëpp yàgg général ak yéen waa Fatick ñi des ma àggale tournoi bi. mais Tony moom day mel ni bu xasee dugg ci biir géewu làmb rek day rakkaaj. non booba yëg naa loo xamante ne xaw ma sax lu ma def loolu grand bu baax la ordi dajewaat nañ buub mais nag làmb moo demee noonu xam nga sama waaye la sama lépp la. sa ñu ñëwaat ci beneen combat ci beneen tournoi ñu gis nga ñëw mbuur nga dikk lese bi fees nga dikk yéeg luur xaw ma sax dañ laa may nga dugg ci luur bi nga dikk bëre keroog daan fa ndaanaan yoo xam ni luur yi sax mënuñu leen a daan loolu lan la mystique la wala mën a bëre. Kara ñun yàlla dañoo dimbali si forme yi nekk parce que li tax yàlla dimbali ñu mooy ñun man damay dem ba pet man mënul combat arène pour lu may toog si sëriñ sa bariwul moo tax wallaay la siim ñun lépp lu ñu am yàlla la jóge moo ñuy jàppale moo ñuy dooleel bu ñuy génn suñu yaay dañuy yërëm ndax xam na ni li war a ne si mbër newagul si ñun mooy gëm mystique bi 100% nekkagul si ñun. Tony gëmul mystique. non bariwul de du ma ni nag gëw ma ko mais en tout cas comme ni ko gars yi jëlee buñ ko amul duñ bëre ji Tony mel noonu tey bu ma déggoon làmb léegi dama takk sama saak barki alxuraan daaw sama bitéeli daaw yi laa béré ren jii Mbappé di ma. gaa yi naan Tony mystique gu kese la loo ci wax. sama bitéeli daaw yi ñoom laa béré ren jii journée yi ngay gis Tony dem fi yëpp bitéeli daaw yi laay béré di rempali di teg ren tooguma sib sëriñ ma wax la loo xamul ren tooguma sib sëriñ di ñaan parce que sama bitéeli daaw yi laay béré nii. nga jóge ci demaat arène nationale yéegaat ci luur bi daan fa ay ndaanaan ba daje combat boo xam ne mën nañ ni bokk na ci combat yoo xam ne moo gën a may Tony coow muy sa diggante ak général Malika. waaw bi ñu ñëwee arène nationale tamit ñëw nañ parce que boobu maa ngi ñëw Dakar 2 heures boo ko poids léger bi feesul mais dama yëg ni dama war a bëre poids lourd tey ba loo Thiès maa ngi koy nuyu moom it xam nga waaye booy Libidoor la moo yor bagage Libidoor ñu ànd ma nga ni loo tey Tony dina bëre quoi tey du ma bëre poids léger poids lourd laay bëre moo ni Tony te nga assuré léger bi jël ko rek ma nga ni barke Alxuraan du ma bëre léger fii laay toog ba 4 heures jot ma doog a dem bindu poids lourd ma àgg heureusement ma peese sama poids matul sax 85 kilos parce que 85 kilos boo ko matul 90 kilos yi boo 86 kilos yi boo ko matul waroo bëre poids lourd quoi. après gars yi ñoo fa discuter mais xam nañ kan mooy Tony li mu capable ak li mu capable après si lañ ma bind ci laa ñëw ba tax Tony bu ñëwee si làmba amul sax ay peese bu ñëwee fekk poids léger bu peese. dañ koy dugal ci loolu Tony parce que xam nañ ko bu baax xam nañ ni mën na bëre poids lourd yi te poids lourd yi yebuñu ko. moo tax keroog général bi ñu ñëwee keroog ay boule de serre gars yi yëpp maa leen génne ay boule de serre gars yi xam nga ñoom ñëpp dama leen béréloo ba mu xof boo xoolee sama combat ak boule de serre dama ko doon fowantoo barki Alxuraan béréloo ko ba mu xof. nga takk ko xalap ko. gis nga béréloo ba mu xof jàpp ko daan nga day ak Zin béréeg moom jàpp ko daan nga bi may dem ci Zin mosuma gëm ni général dina ma daan. yow mi wallaahi la ci ak général ni mu toll. gis nga Kara làmb day doon loo xamante ni boo ñëwee journée da ngay xam ne tey jii mbër mi dafa pere. day am journée yoo xam ne sa bis lay doon. am journée yoo xam ne da ngay tàyyal da ngay xam ne tey jii bu fa ay moroomu yaawu jaal ne woon sa doo gañ a làmb yàlla mooy cërale loolu doomu aadama mais nag du man dama kaa man daan ka du tamit leneen ak leneen mais champion la di ko nuyu bu baax a baax parce que tamit champion la parce que daan na fi champion bu ne mais keroog du woon daan général bu Malika génn làmb ji moo doon sama objectif poids lourd bi taxaw keroog ma la jëloon di soo maasaale te gis nañ ni fa affaire bi demee. nga daan ko may Libidoor. mais keroog am na poids lourd yoo xamante ni ñu ngi doon ñaan ñu ma dajeeg Libidoor de mais bu ma daju woon ak Libidoor dina métti si ñoom lool. barki Alxuraan. kon daal yow poids lourd yi moom yëbuñu. non du caakani yëpp mais ak sant yàlla la rek parce que bëre la rek poids lourd dañuy entraîné Tony dañuy entraîné xam nga liggéey la rek mais amul lu poids lourd ëppale Tony tu doole poids lourd mënuñu maa jaay doole mënuñu maa jaay fit mënuñu maa jaay sañ-sañ amul ku ma ko si mën a jaay bu daanu jotee nag ku ne xam nga daanu mais Tony ku koy daan si ngor nga koy daan fullo fit fayda bu ñàkkee xam ne day ñibbi ñoo xam ne tey ndaanaan ñàkk na. dañuy tëjee fii rek 2 millions Sidi Diakhaté yi ñu gis nga ñëw bi nga ñëwee gars yi yëpp ñu bari sóoraale wuñ loon parce que tournoi boo xam ne Mburoog Ndambe mi ngi fa woon Siyaaka Fall mi ngi fa woon ay ñoom cere caax ndaanaan yu bari newoon ci biir ñu jékki-jékki gis Tony final. boobu nag waaw loolu Sidi Diakhaté bi 2 millions yam boobu gisuma ko ma fa mën a daan boobu benn danse la amoon muy Moudou Baye Fall. parce que boobu mu ngi ci étape te mu ngi commencé di dugg poids lourd di leen daan di leen def yoon dem na ba poids lourd yi bu ñu gisee Moudou Baye Fall sax dañu bari dañuy découragé parce que bari na poids lourd yu mu daan te moom laa dajal final daan ka
mais amul poids lourd beneen mbër boo xam te ne mu nga fa woon nekk à daase noonu. Siak nga daje loolu Moodu. Siak laa daan quart final daan Moodu Baye Fall final. mais làmb la rek ñun moom mënante wuñu suñ biir tey da ngay ñëw daan suba nga ñëw sa morom jël ko ku ayee jël rek mais mënante wuñu daal mais daal Tony moom li ma la si wax rek ndimbalam yàlla moo si lalu xam nga ñun du musique du dara gëmuñu loolu sax mais ndimbalam yàlla daal la ñuy demee bu baax ak suñu ñaani waajur. mais Tony à part làmb Tony lan lay liggéey. waaw ñun nag làmb lañu yaakaar suñu lépp mais ñu ngi si suñu business yi sew si biir xam nga bëgguñu sax di kii mais daal ñun daal ñu ngi liggéey tooguñu te saa bu ñu xëyee ñu ngi ñaq sol suñu tenue dem liggéey. business comme lan commerce njënd ak jaay ay tiise wala alimentation. loolu lépp Tony ci Tony bàyyiwul dara de lu mu gis ne xam ne mu nga fa xaalis day génn xaalis Tony da siy dem commerce beeg tisi yeeg yëpp Tony ngi si. mais bi ñuy ñëw dañoo laajte ñu ni biñ dikkee ci dëkk bi rek dañ ni kër Tony la ñuy laajte ñun ñi dëkkoon ne leen ci kanam bitigam mi ngi foofu. Kara bu ma dugal waaye Kara bu ma dugal waaye. waaye ma ko wax man waxuma ko de. bul tax gars yi yaakaar Tony lu mu jëlee si Mbappé da ngay chargé Tony yorul dara. xam di profité di nuyu waa diaspora bi ku si mel ni grand Dóoru Mbaye fii ñu nekk nii di ko siyaare bu baax a baax moom it kenn la si ñun parce que day xëcc si Tony xam nga bañ na ba bu Tony amee combat da ciy jàpp day woo gars yi day jigi-jigi ni leen gars yi man maa xëccu nangam ak nangam ana ñeneen ñu xëccu ku si mel ne Almaktoum Ama Ndiassé fii nag boo nee Almaktoum miinuñu ko baax mais Ama Ndiassé leen gën a miin Ama Ndiassé waaw ñu ngi koy ziare bu baax Ndiassé Mbengue parce que tamit day sonn si affaire yi ku si mel ne Makura Diop tamit ñu ngi koy ziare Ismaïla ñu ngi koy ziare Ismaïla Lo Mor Lo ñu ngi koy ziare bu baax Ngoura Niang Cheikh Mbaye tamit ñu ngi koy ziare bu baax a baax waa diaspora bi am ni ànd doole Tony Junior bi tamit Pagala tamit ñu ngi koy ziare bu baax moom neewoon na dina fi jaar sax xam nga mais ñu ngi ziare ñëpp ñoon Serigne Thiam xam nga grand bëggu Diop moom it day jàpp si mbiru communication bi xam nga moom du dara mais day jàppale Tony barke alxuraan ndax dëkkam grand bëgg ku bëgg dëkkam la ku bëgg kër mbir la grand bëgg Diop yàlla na ko yàlla defal jàmm di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ànd doole Tony Junior bi yëpp ñu ngi leen di ziare bu baax rawatina Tony Junior international bi tamit ñu ngi leen di ziare bu baax mafia bi képp koo xam te ne yaa ngi jël sa alal di ko def si Tony daal Tony mu ngi lay ziare rawatina ñoon Paul Assane Fall Paul tamit gis nañ taxawaayam gars yooyu yëpp ñu ngi leen di ziare bu baax bàyyiwuñu kenn waa war jaxal tamit moom ma leen fàtte Mariama ñu ngi koy ziare bu baax bàyyiwuñu kenn ñoon Mariama bu Tony Junior nee na moom mooy Mariama bu Tony Junior ndeysaan jigéen ju man góor la quoi di ñoon Modou xama Baye Soulay waa war jaxal jëm ñu ngi leen ziare rawatina jaar ñam nga cere jaara yow Kara. lan mooy cere jaara Tony. si Kara Sénégal booy wër ki dàq cere si àdduna jaaral. kooku xanaa mooy tax ngay jàpp mbër yi di leen bànkaañ rek. déggoo man xoolal dama ma toog maa ngi ñax damaa niin bat ak cere séeréer. barki alxuraan. xanaa buñ paree après ñu ànd fa rek nga may ma ci ma yóbbaale. gis nga cere jaara mbër mu koy lekk di nga yéex a dellu ginnaaw. yaa wax loolu. sa kanam rek. moo paree naa ko ñam xool. waaye cere jaara amul morom. jaara war jaxal dëkk. moo tax man damay sawar di dem war jaxal parce que ndax cere jaara dafa man li muy def dafa set. kooku de xanaa doomu Jóobeen laa fi yewal rek mu ñëw. ooy ñooy mbër yooyu du ma leen fa yóbbu de non mais daal cere jaara moom amul morom di nuyu waa war jaxal bu baax a baax. Moussa tamit jëkkëram ñu ngi koy siyaare bu baax Souley ñoon Abi xama Kiné Awa Adama Yaami Gueye xama yaa say ñoon Koso Ousmane xama Abdou Faye waa war jaxal yëpp ñu ngi leen di siyaare Modou Ndiaye xama di siyaare ñëpp daal waa war jaxal ñu ngi leen di siyaare bu baax parce que tamit ñoom dañoo am solo si carrière Tony depuis bi ñu jàppee Tony ba tey damay gis Tony avancement parce que tamit xama ñu ngi siy jàpp bu baax si côté yëpp daal côté yëpp waa war jaxal ñu ngi siy jàpp di leen siyaare bu baax a baax a baax. ñoo ngi koy jaajëfal Tony Junior lañ dalaloon tey di ndaanaan di champion di sëtu Abdourahmane Ndiaye Farang nekk ci làmbu di ci def lu doy waar am 7 combats 7 victoire marqué ay empreintes na ko làmb bàyyi xel mais moom la ñu àndaloon ci émission bi tey fàqat di am mardi bu jot à partir de 21h ma ciy ànd ak sama réalisateur bu mag bi Morsi Pro di ci ànd ak suñu sponsor di jaajëfal DC bëgg fàllu di ko jaajëfal bu baax di gërëm xaali doobu Njóobeen Babacar kii Bamba Couture di ko ziar bu baax ñooy samay téer lu ma sor rek ñoom ma ko ñawal di leen jaajëfal bu baax a baax day jaajëfal waa ak lamb région de Thiès gépp jërë ngeen jëf